wax ak moom bare raayal ko si ginam ba moom Baye Modou fàtte na opération tabaski ba muy def fàtte na sax dëkk ba mu dawoon jëndi fa xar yi ndax problème bu faiblesse boobee la Baye Modou am. Baye Modou xale bu jigéen ñi day ñëw toog ak moom wax ak moom raay sigim bi waaye Baye Modou dafa xaw a saay-saay xale bu jigéen bi ni ko man de xar mi laa bëgg te xale yi nag xar ma gën a mag la ñuy joxe ni ko bee da laa bëgg. Baye Modou tamit lañu waxoon ba ngay bëgg a ñëw Baye Modou ni ko loolu de mën naa ne ñu fàttali gétt gi nekk dafa am benn tool bu nekk ci ginnaaw Baye Modou xale yi jigéen ñi ku ci ñëw wax ak moom ba tuddal ko ni ko dama bëgg a xar Baye Modou ni ko mën naa ne de